Aïcha mbokk internet yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di actualité fait divers tës xalaas maa waaru lii nag mi ngi xewee fële ca Grand Yoff nag benn réseau boo xamante ne dañuy daal di utiliser lu ñuy wax chanvre indien moom nag lañ leen daal di jàpp ñoom nag ay consommateur lañu maanaam dañ koy faral di tux lu bëree bëri ca koñ ba tux bañ koy tuxe ca koñ ba nag xam naa daal di déranger ca côté boobu ñu dëkkee ca Grand Yoff ndax ku ne xam na ne chanvre indien boo ko muqee xet gi dafay daal di déranger ñenn ñi nga xamante ne bëgguñu lii di xetu cigarette waxtuma laaka chanvre indien lépp nag mi ngi commencé vers 14h30 bi nga xamee ne nag ay enquêteurs daal di nañ leen di wax ay information que ne dafa am ay nit yoo xamante ne dañuy faral di utiliser lii di chanvre indien di ko tux ci heure boo xamante ne daf leen di xaw a déranger ñu daal di leen di nag simuler ñenn ñi ñu ngi fële fi nga xam ne moo di Scat Urbam ak koñ bu ñuy wax Arafat ca Grand Yoff ginnaaw nag biñ leen waxee loolu ñoom enquêteurs yi ci lañ nag daal di tasaaroowee ci quartier bii di Scat Urbam policiers yi daal di fay dugg pour def nag li nga xam ne moo di interpellation bi ci la ñu daal di jàppee lu tolloo ko juróomi xale yu góor yoo xamante ne kenn ki mi ngi wuyoo ci turu D Kampal daal di juddu en 2004 D Kampal 2004 la juddu nekk éleveur moom éleveur la ak ki nga xamante ne mi ngi wuyoo ci TY Diop âgé de 24 ans moom étudiant la keneen ki di wuyoo ci turu MM Diouf moom mi ngi judd en 1996 nekk chauffeur ak keneen ki wuyoo ci turu A Diouf moom mi ngi judd en 1997 nekk ouvrier ak ki nga xamante ne mi ngi wuyoo ci turu PA Moiro moom mi ngi judd moom tamit en 1996 nekk ouvrier maanaam daal génération 2000 ak génération 90 ñoo daal di booloo nag nekk ay consommateur de chanvre indien yor seenu réseau tasaaro ñi nekk Scat Urbam ñi nekk fële ca ak quartier Arafat bu Grand Yoff noonu nag ginnaaw enquêteurs yi bi nga xamee ne daal di neen leen ni alerté ñu daal di tasaaroo ci ñaari koñ yi ñenn ñi daal di gis ne ci am na benn terrasse ci benn kër bi nga xamante ne foofu la ñu daal di dajaloo buñ fa dajaloo nag ci la ñuy faral di def li nga xam ne moo di seen consommation yi bu ko defee koñ bi daal boo fa duggee saxaaru chanvre indien bi mel ni tulleeg maale te nag wax dëgg fa yàlla loolu xet gi day naaw mun na dugg ci yenn kër yi nag daal di déranger ñenn ñi surtout nag seeni doom yi di ko xeeñtu ak seeni njaboot noonu nag la police daal di ñëwee sur place bi mu ñëwee groupe ba nga xamante ne ñoo nekkoon foofu di tuxali di chanvre indien bi ñu fekk leen main dans le sac kenn ku ne ci ñoom yaa ngi yor sa cornet di xëcc bi ñu egsee nag ba commencé nag di bett leen kenn ku ne yor sa cornet di xëcc ñii di takk der yi daal di nañu aussi fouilleté lieux yi maanaam daal di vérifier ba xam denc ñu fa ci yenn quantité yi nga xamante ne moom la ñu yor waaye ñoom fañ doon toxee ca kër kiy wuyoo D Kampal fa lañ leen daal di fekk ñoom juróom ñu daal di toog bi ñu vérifié nag ci biir kër gi fekk nañu kii di D Kampal moom ca biir këram ba mi ngi fa dencoon lu tolloo ko 17 cornet de chanvre indien maanaam dënd nañu seen 17 laxas fukki laxas ak juróom-ñaar pour fas yéene ko consommer moom nag bi nga xamee ne wan nañ ko lii di fukki laxas yi daal di fukki laxas ak juróom benn yi daal di koy laaj moom D Kampal nangu na ne fukki laxas ak juróom ñett yi moom mooy propriétaire bi waaye tamit aussi moom ak xaritam yi ñoo daal di dajale daal di cotiser uniquement pour daal di koy jënd dajaloo fi nga xamante ne moo di këram pour ñu mën koo tux moom D Kampal loolu la xamal nag ñi nga xamante ne moo di waaye takk deri ginnaaw nag bañ ko interroger laaj ko fukki cornet ak juróom-ñaar yi ndax moo ko moom mu nangu ne moo ko moom waaye aussi muumu ko ndax ñoom xaritam yooyu noonu ñu fekk ca këram ñuy tux ñoom ñëpp ñoo ko daal di bokk dañ koo jënd juste pour di ko tuxandoo ensemble noonu nag policiers yi daal di poursuivre li nga xam ne moo di opération bi fële ca Arafat ndax ñu ngi njëkkee fi nga xam ne moo di Scat Urbam fa la ñu fekk D Kampal ak ñeenti xaritam yooyu ñu daal di leen di jàpp opération bi daal di continuer ca Arafat mbokku internet yi bañ fa continuer
ñu daal di fay arrêté tamit benn waay boo xamante ne mi ngi wuyoo ci turu Amendy nag moom mi ngi juddu en 1972 à Dakar xam naa moom mooy chef de gang bi profession bi mu yor mooy maçon maanaam maçon la moom nag bi nga xamee ne du dem nañu Grand Yoff ginnaaw ba ñu demee Scat Urbam ba jàpp fa Décampal ak xaritam yi doon tux en flagrant délit ba gisaale fa fukki laxas ak juróom-ñaar ba jàpp ko ñoom ñooñu nag ñoo daal di diriger policiers yi ci ki nga xamante ne moo di Amendy xam naa mooy seen chef de gang waaye moom mi ngi dëkkee foofu ci Arafat ba pare nekk magu gang bi ndax moom moo ci gën a âgé juddu 1972 moom mi nga xamante ne moo di Amendy bi policiers yi àndeek xale yi ba ñëw ba daal di koy fekk fi nga xam ne te moo di këram fuyate ko moom tamit fekk nañu mu yor ci paquet boo xamante ne mi ngi def 125 grammes de chanvre indien moom loolu lañ daal di fekk ci moom mi di Amendy moom nag biñ ko jàppee moom tamit wax dëgg fa yàlla affirmé na moom ci wàllu boppam moo daal di yor dorog bi waaye aussi nee na par hasard la daal di dajeek benn nit kooku daal di koy confier dorog bi pour na ko dencal nee na par hasard lañ ko joxee moom Amendy loolu la nag daal di wax ci biir nag ba mu waxee loolu ñoom ñooñu ñëpp nag di gang boobu daal di nañ leen di placer en garde à vue ba pare nag daal di topp li nga xamante ne moo di enquête bi te it bëgg a xam exactement fan la quantité chanvre indien boobu yëpp nag daal di jóge ginnaaw bañ leen daal di tegee loxo mbokku internet yi ma ne ko ca tës xalaas ma waaru cey yàlla gis ngeen gang bi Amendy 1972 la dudd dajale xale bu juddu 2000 keneen ki juddu 2004 keneen ki am 24 ans ñii juddu 1996 ñii juddu 1997 waaye ñoom ñëpp Amendy mooy chef de gang bi moom 1972 la juddu maanaam mooy seen papa nekk papa ci ñoom di jàppale xale yi pour ñuy tux lii di chanvre indien looloo tax parfois ñu naan sooy jaay lu ñuy tere ci koñ waa koñ ba dañ caa war a jóg ndax buñ ci jógul non seulement dangay nekk guerrier wu koñ ba waaye aussi dangay daal di influencer xale yi nga xamante ne dañoo yomba fëq xam nga kii juddu 1972 kii daanaka am na 50 ans wala mu ëpp ko mu jël ay xale yoo xamante ne ñii après 2000 la ñu juddu ndax sànq maa ngi naan 2000 sax waaye ki ci juddu des années 2004 la juddu ak kenn ki am 24 ans xëy na peut-être kooku mun nañ ne côté 2000 la judd ak keneen ki 1997 ak 96 nga dajale leen ñoom ñëpp sa ay doom lañu nga leeni infiltrer ay cornet daanaka kon moom moo leen koy jaay ndax 125 grammes la ñu fekk këram ay xale yu ndaw yow peut-être nekk nga mag moo tax ndeysaan ñuy wax xale day moytu di fréquenter mag mu perte ngeen baal ma ci kàddu gi parce que nit warul traiter doomu aadama loolu mais parfois amoo beneen mot boo mën a utiliser xam nga ku judd 1972 dem ba nekk mag làkk 50 ans am bàyyiwul yi fi ñàkk fayda bay filtrer ay xale yu ndaw ba di leen enchaîner pour ñu tux loolu parce que booy seet au fait danga naan kii dundam yépp da koo échec mu bëgg a influencer doomu jàmbur yi pour ñu roy ci ay tànkam ñoom it échec seen vie comme parfois yi ngi fiy dégg rek ki feebaroon sida ne moom sida bi du ko deewaale moom kese faaw mu defe nu mu wàllee ñëpp exemple boobu lay xaw a nduru te nit du soxor mënoo nekk ci koñ di jaay lu ñuy tere ba mu yàgg nga dugal ci ay doomu jàmbur ay xale ndaw boo koy def sax nga defandoo ko say moroom quand même booy filtrer nga filtrer say moroom parce que waa koñ ba ñoo sonn parce que dañuy dem ba xam ne heure bi bu jotee ñuy ñëw tox di mukki affaire bi di xeeñ di tasaaroo seeni njaboot mu leen di influence yooyu yëpp mun na cee xew moo tax yàlla nañu yàlla musal dëkk ci koñ dëkk fa kuy woowee boppam may guerrier koñ ba parce que non seulement day nekk guerrier xale yi juddu fan ko bëgg a topp ci moom fekk xale yi dañoo lancé wu ci erreur léegi nga jël di leen jox ay cornet xale yi tàmm à 2 heures ñu dem tux ko parce que ñi nga xamante ne ñoo juddu après 2000 ñooñu ay xale lañ 2 heures ñu dajaloo di ko tox nit ñu toog seen kër yi saxaas di leen fa fekk di leen amer faaw ñu alerte police faaw ñu alerte parce que déjà ñoom buñ ci jógul rek seen yeneen doom yu ndaw yi sax ñoom it ñu ngi ci danger bu yàggee ci mbir ya la ñuy daal di yëngu comme defe naa en 2023 bu dul 2023 di début 2024 benn quartier fii à Thiès Somme am na benn baar bu nekkoon ci kaw tali bi waa koñ bi ñoo jóg daal di def marché ne baar bi dafiy jóg kenn ki biñ ko interroger sax mi ngi wax lii neexul parce que moom nee na fenêtre am dafa jàkkaarloog baar bi nee na day tëdd ba guddi des fois dégg ay xeex
ay ñuy xoos ay jaasi ci tali bi nee na bu tiitee jóg di yër day gis ay xale jigéen yoo xam ne daanaka yaramu neen lañu def li ñu sol moo summeeku comme ni leen seen ndey juree woon ñoo yem nee na loolu nag ci koñ moo tax bi ñu ko interroger loolu la wax ñu fexe ñu ne lii day jóge ci koñ bi parce que mënuñu fee nekk yor ay doomi jigéen lii di fi am chaque jour xale jigéen yi commencé di màgg comme man ni may tiitee guddi dégg seen xeex yi di yër sama doom di yër daal di defa ne lu baax la commencé di leen fréquenter faaw mu jóg ci te effectivement jour boobu fa la waa koñ ba dajaloo man ak benn caméraman ñoo àndoon si waa koñ ba fa lañ ne kafuñu ci réewuñu ci yuuxu ñu baare tali bi en quartier ba fees dell ki nit man mi li may njool dem naa ba benn instant doo gis sama bopp bi sama loxo bi rek ngay seen ak micro yi gars yi di wax tellement que jour boobu waa koñ bi dañoo engagé woon mais fulla ak fayda lañ ci àndal foofu laataa ñu fa doon jóge police ñëw na fa ba police monote ki moom baar bi ak ñenn ñu nga xamante ne ñoom ñoo décidé baar bi na fa jóg te fii may waxe yéen dafa mel ni baar ba jóge na fa ndax foofu moom fa jaaraatee gisuma fa luy nduroog baar moo tax koñ waa koñ dañoo war a am fulla foofu fa ñu defoon baar ba foofu baar waru faa nekk maanaam biir koñ baar bu njëkk ba dañ ko daan ber ca côté nga xamante ne ña ko soxla ñoo fay dox ba wutali fa mais baar boobu fi mu nekkoon dafa visible nekk ci biir koñ waa koñ ba ne fa xale yi ne fa loolu mun na affecté xale yi koñ bi bu yàggee dañuy defa ne baax a tax ñu ubbi ko ci biir koñ bi du ma ne baar bon na nag mais doy na waar tamit xale yi dañ cey dugg waa koñ bi tamit muy waa Arafat ak waa Scat Urbam li ñu def am nañ ci fulla parce que nekk ci koñ judd 1972 nekk magum jëm infiltré ay xale ñuy tux yàmbaa diggu bëccëg di saxaaral ca koñ ba buñ demee bay tux kay nañu dem isolé comme ni seen yenn moroomi di def parce que parfois da ngay toog nga jékki-jékki gis ay nit yoo xamante ne ñu ngi dugg fu bizarre nga naan waa ñii fu bizarre fii luñ fiy dugg mais da ngay dégg ku ne est-ce que nekkuñu di tux parce que ñoom xëy na peut-être bëgguñoo déranger kenn moo tax ñu dem di isolé wu yow tamit yaa ngi tux loo xamante ne day déranger nit ñi chaque 2 heures ngeen yéeg ci seen kaw terrasse nga xamante ne fa la ngelaw wullee ñaay bu ko defee ngelaw li di ko sànni fu ne waa koñ ba ku ne di jël sa odeur di jël sa wàll te tuxaanoo c'est que doone waa koñ ba dañoo soxor c'est très normal ñu alerter police pour ñu arrêter seen ñu ñuy tox bu fekkoon ne dañoo génnoon koñ ba dem toxi feneen waa koñ ba seen yoon nekku ci parce que ñoom seen vie la ñuy fowee ku ne xam na ne chanvre indien baaxul su baaxoon kenn du tere ñu koy jaay ku loo xamante ne dalay tàggaleeg sa sago yenn saa yi mu dem ba sànni loola say sagar nga nekk ci mbedd yi ñu naan ndeysaan moo ne ndaw bu amoon avenir waaye dafa topp tuxum yàmba ba perte mémoire am lan moo ko fi jar ak gërëyeeru lan man je me dis que civilisé ni mu neexee nekk nit ku lucide ni mu neexee sañse ba jekk def sa parfum yor sa tàngal la oustaz ba waxoon nee na boo yoree sa tàngal fu la neex nga koy xolli nga màcc ko waaye bu dee cigarette wala leneen ak leneen ngay tox sañoo toog ci am na mbooloo yoo xam ne sa fukki xel xalaatul nga génne ko fa di ko mukki parce que civilisé wul ba tey sax cigarette à la rigueur parce que moom au moins nee nañu du la tàggaleeg sa sago du la dofloo xanaa kay dépendance bi rek moo ci metti waaye chanvre indien moom ku ne xam na ne baaxul non seulement da lay tàggaleeg sa sago ndaw ñu bari perte nañu seeni mémoire da ngay taseeg ñoom ñuy waxtu ndax lan tux parfois nga laaj leen lan moo ci neex ñu naan day tax nga fàtte say problème daaji day dal mais lu lay fàtteloo problème dugal la ci beneen guuta xanaa problème kay weesuwul nga sànni say sagar lan moo ci xiir ndaw ñi te nag en général mag yi koy def ci koñ ñoom xawma lan la faaw ñu dugal ci doomu jàmbur yi parce que boo juddoo 1972 di jaay chanvre indien ça veut dire que yow yàgg nga kaa def depuis xale yi juddooguñu xale yi juddu nga dugal leen ci tey nga koo jëflanteeg say moroom kon xale yi bu ñu ñëwee normalement yow yaa war a bañ sax ne leen non duma sekk yéen ay njënd ak njaay parce que ay xale lañu déjà xamuñu lu ñu war a def ñàkk xam lu ñu war a def moo tax sax bëccëg ñu yéeg ci kaw terrasse di mukki di xeeñal waa koñ ba waa koñ ba dénoncé leen moo tax yàlla nañu yàlla dolli sutura moo tax am na koñ yoo xam ne boo fa dëkkee benn grand buy gëryeeru di jaay ngandalu di jaay ay chanvre indien xale yi di ko fan di dem mu leen di jox day yàq ndaw yi koñ bi yépp te ndaw yi koñ bi yépp bu yàqoon ak musiba daa di am kan mooy protéger waa koñ boobu
kan mooy jàppale mag ñu dëkk ca koñ boobu kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax téye suñu doom yi te bu ñu dëkkee ci koñ gis fa mag mu doy waar ñu fexe ba suñu ay doom duñu bokk duñu sekk ak moom lenn buñ ko jugé certes bu ñu lijjanti ay jëfam mais nañu fexe ba cadre suñu ay doom bu ñu sekk ak moom dara parce que nag wax dëgg fa yàlla lii munoo xam noo koy qualifié koo xam ne depuis 1972 a judd di jëflanteeg ay xale yu judd après 2000 di jëflanteeg ñoom ay cornetu yamba ba xale yu yóbbu police yi ba këram xam nga ne loolu kenn xamul nuñ koy qualifié loolu mooy sama àddina yëpp def naa lu ma ne xale yi aussi dinaa leen tuxloo ba ñu mel ni man ni ma mujjee ñu mujjee ko loolu noonu doo nga ko mën a classé yàlla nañ ci yàlla musal ay ca mi ngi noonu mbokku internet di moo tax yar sa doom éducation de base lu am solo la parce que soo ko yaree ci bañ a roy dàq soo ko yaree ci bañ a faa nit ci lu mu mënti doon même bu gisee nit ki di gëreelu sax du ko faa du ko topp ci rythme yi muy def parce que xale xamul dara moo tax xale parfois soo ko gisee bul ne ko non bul ko jugeloo kenn bul ne ko kii ku bon la bul ne ko nii nee ko rek li muy def man suma sañoon yow bul ko def parce que soppuma ko teel koo jàngal àddina je me rappelle ndeysaan am na benn xale boo xamante ne boobu mi ngi amoon ay 3 ans 4 ans mën a wax xam nga li ñaan xale xamul dara xale bi mu gis benn waay boo xamante ne xel mi neexul mais waa ji tama lay yor di yelwaanee tama gi nee na tëggkat la xam naa ndeysaan ba muy nite borom tama la woon far perte mémoire dab ko mu continuer di yor tama bi di ko yelwaanee léegi nag ndiiraan bi ko topp xale yi topp ko di ko seetaan xale bu am 4 ans bi xam naa mu jàpp ne succès la mu naan yaay ji yaay kii am na bayre de kii fu mu aw nit ñu topp ko kii su ma màggee ni moom laa ma bëgg a mel mais jour boobu ñi fa toogoon ñëpp dañoo toog di reetaan am ku ne non bu leen ree kii xale la xamul li xew yaay ji na ko expliquer ma ne ko non kii xale la peut-être bu gënee màgg dina comprendre parce que xale la xamul moo tax depuis bas âge dangay tàggat sa doom ci bañ a roy dàq tàggat sa doom bañ a gis lu mu gis ak ne moom it da koy def kut koo kut te nag malheureusement koñ boo dem am na grand guerrier bu fa dëkk boo xamante ne bu ko xale yu toppee koñ ba nit ku nite du fa dëkk ngeen baal ma wala nit ku lisid du fa dëkk mi ngi noonu yàlla nañ ci yàlla musal ay ca di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñiy bàyyi xel actualité fait divers tës xalaas maa waaru di leen nuyu yéen ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw Fatou Kiné Faye bu ndaw bee Noura Sène Mohamed ak grand frère am maa ngi leen di nuyu bu baax a baax Massamba ma leen di ziar ak caat madame Seck su fi jaata maa ngi koy nuyu bu baax a baax Seynabou Diawara Basirou Gaye ak Basirou Cissé maa ngi leen di nuyu bu baax a baax Aïcha la coréenne moo nekkoon ci caméra bi feggoo ak Debbo ñu nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen actualité d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info